Zallo ah laaj ko moom ñaata kilo la bi mu mësee bëre ba léegi. 93. ok ñaata la woon. waaw ñan la loon daan poids lu ñu mu loon daan. 120 130. waaw kon ay diisaay amul si làmb. na nga uy ma athlète na nga gaaw face bëgg li ngay def. xam li ngay def dem sa yoon. mais da ngay déggante ku gaaw ku mel ni yow. non garaawul ku rapide ku mel ni yow. aw ma si problème xeexkat bu mel ni yow. aw ma si def ay preuve ci làmb comme yow. mu mel ni Boy Niang nee na. saa yu ngeen jëflantee ci làmb yéen ñaar. boo paree foo daje moom di nga ne ko kàppoo. te bu fàtte ne nag Sa Thiès mi la daan Boy Niang ko daan. waaw mais loolu déedéet loolu du làmb man ngaa daan ki la daan yow ki maanaam ki nga daan. ki nga daan mu ñëw daan yow ki nga daan. loolu ak làmb la loolu làmb la ak ni ma daanee. ak ni ma daanee ak ni ma daanee. ndax Reug Reug mii ñeme naa taxaw di xeex ak Boy Niang. ak ni ma daanee. buur ndax la Boy Niang réussir ci xeex. ndax Reug Reug mii ñeme naa suul ay tànk bi xeex ak Boy Niang. ba yaa jam def tamit. waaw déplacement wu ji Boy Niang vivacité bi. non buur àndaar ak àndakaay buur àndaar mais ak Matar me nga mëne. dama yaakaar ne combat bi ñu tëgg xamuñ ko. xamuñ ko de waaye ma wax. Reug Reug Boy Niang mii. man naa wax ñëwal. ndax ñeme nga xeex ak Boy Niang. Boy Niang li may ñaan mooy maanaam yàlla suñu borom defal ñu jàmm. ba date bi ñu fixé ko. loolu laay ñaan yàlla. ba nga mais Boy Niang benn du pousse du passe te fu ma nekk yemal si làmb ji foofu lay yem. làmb ji man bu ma neexee. waxuma la bu dee bu dee. mais ma ñëw numéro 1 bu dëkk Pikine. mais ma ñëw ñëwal waaw. làmb ji man bu ma neexee mu ndiil bu ma neexee jël làmb maay diri maay xool lu ma neex mu def si làmb jooju. bon Boy Niang ngeen war a bëree yéen ñaar ci làmb ji. dégg nga ma. ban Boy Niang ngay wax. Boy Niang mel na laa la wax làmb jooju. Fils de Dégol. waaw bu ma neexee. waaw mu ndiil bu ma neexee jël làmb. da nga fàtte Boy Niang. pour yéen ñaar seen làmb bu war a mën a yàgg la wala. maag Boy Niang non làmb ji du yàggale maag Boy Niang. ndax dama kaa mën fuuf. si moom la dépendre. si man lay dépendre. waaw non Boy Niang. bu ma neexee. oui ma non si lu ma wax dëgg la bu ma neexee mu yàgg bu ma neexee mu gaaw bu ma neexee ñu ndiil. ayca bàyyi ba avant may jox Zal mu analyser boobu combat mu wax ci. mais booy combat bi bu yàggee est-ce que du arrangement wu Boy Niang. parce que façon bu yàggee si lay façon bi Boy Niang di bu yàggee si lay gën a doon li ma gën a bëgg si lay am. est-ce que adversaire bu mel ni Boy Niang sax mos nga ko am. waay man waay doo ma bàyyi nga ne mosuma ko am. ci carrière am bëri ko mel ni Boy Niang. léegi la moo tax man maa ngi door a gis. bi may bëre am adversaire sóoraale ko. yéen loolu leen waxoon. waaw Elton. non sois sérieux. Elton Balla Gaye mooy CFM. non sois sérieux non. waaw mais tamit dañu jox jàmm waaye non dañu waxtaan quoi. bi may jël Gris waaw mais ma ñëw bi may jël Gris 2 bi may jël Gris 2 Père Béga la ma xanaa kii daa dof lu tax muy dugg si Gris 2. waaw da nga koo ëppaajam de sunu kanam. te gars yi su ko mën a doon kon loolu. du koom-koom bi li ngeen di wax noonu du laax ji xam nga laax ji mooy lan. non rek Serigne Saliou laa giñ Boy Niang benn mënu maa ëpp doole bëre moom nee laa koy tege. mais as bi kat moom barki Serigne Saliou Mbacké bay baax la benn point bi rek. ban Reug Reug la lamb di gisaat bu combat ma Boy Niang amee. ba ma simeeku si nga koy gis si ngay xam ne ni kii mooy mbër kii mooy lamb. dina kontaan sax. mais mosoo am adversaire sóoraale ko. mais Boy Niang moom da nga ko sóoraale. combat bi mu taxee ba léegi say réaction. Serigne Saliou laa di ginnaaw bu fekkee sóoraale naa Boy Niang tarafal ay ni yàlla bu ma teg mais mbër la champion la. mais man xalaat tëdduma sax bay nelaw di ko xalaat. ndax damaa xam dama koy daanee. Reug Reug yow nawloo woo Boy Niang. non damaa xam dama koy daanee. est-ce que xeex bi ci. non xeex la xeex tey lamb Boy Niang bagarreur mais ma ñëw lamb bërekat la non attends mais ma ñëw ko tontu ma foofu. ok Boy Niang dafa am ñaari fort. ok muy lan dafa mën a xeex. dafa mën a bëri. ok te ëpp est-ce que xam nga ni Boy Niang pour nga ëpp ko kele ci lamb bariwul. ok dama nga teg palmarès mais ma ñëw Boy Niang benn maa ko dàq il est super intelligent. il est super intelligent. waaw loolu nangul nañ kaka xam nga ñun xam lu ñuy bëre Boy Niang moo tax bëgguma si détails yu bëri. mais Reug Reug Boy Niang dafa Boy Niang dama maanaam Boy Niang man mënu ko téye quoi. mais Boy Niang fii la toog. waaw mu ne bés bu makkan amee date boo xam ne yéen ñaar ñëpp ànd ngeen ci ak fédération lépp ba yàlla def ko jàmm. te ñu ngi leen di ñaanal waxtaan am ci seen diggante ba yàlla def ci jàmm. ba ngeen jubóo. ba ngeen jubóo ci ndax jàmm. combat bi jóge fi. ndax li ñu soxla mooy. Boy Niang moom dafa jàpp ne. li tax Reug Reug ñëw buur ci information bi ASBK yi. Al Jazeera.
mooy Reug Reug. et puis Reug Reug jour bi mu ñëwee. xoolal ASBK du kenn ku dul Émile François Gomis. le petit fils de Koutou. ASBK nee naa la réglage du franc la. ci guddi gi Reug Reug réglage du franc la. réglage franc la. non Francky munoo daan nit yéen a ko communiqué. waaw yéen a ko communiqué. waaw mais man. combat bi non non attends ma expliqué. dëgg xaaral ma expliqué. avant combat bi di am avant combat bi ñuy loolu. ñuy bëree ba mu desee une semaine. dugal naa sama dirigeant. mais sama naa jox. non dugal naa ko. an kay bañ a wax naa ko. yëguñu ko de. ah yéen a ko yëgul. mais dugal nañ du ma jël appel bi de. dugalee guérison. non si. ASBK appel bi kenn du ko jël fii. kuy wootee. appel bi kay kenn du ko fi jël. waaye lépp kàll la. non boo ñaar du ma ko jël bu ko jëlee mën naa yàq émission bi. mais dugal ko. non jaru ko. dugalee guérison. moom Cheikh doo bëri balaa ngaa wax rek la dugalee. non bu ko dugal guérison 15 jours avant athlète bi di ñëw amul njëriñ il faut nga xam athlète bi kañ lay ñëw parce que guérison même boo ko dugalee da ngay dem def contre expertise. il faut athlète bi ñëw te athlète bi ñëw na tey. mais Moussa ndax Reug Reug mën naa bëri ci moins de 3 mois. Zal yow lay poser question. Fadam. ndax kii mën naa bëri ci moins de 3 mois. Reug Reug li ñu gënal. xam nga li ma lay wax. waaw bu mu dépassé 120 kilos. mais ndax kii ak Boy Niang bi nga gis yow ba ci dem mu sol garam bu toog fii. def ñàbb. waaye garam Reug Reug mën naa jëflante ak Boy Niang ci moins de 3 mois. Boy Niang garam bu kenn mu ci gisee nit gis naa ko mu sol blouson. ah mais jekk na. waaw. et ñu ngi koy nuyu de parce te li gën a garaaw leen damaa xam ko. Zal. gënumaa jekk. nga ne. gënumaa jekk. Reug Reug Boy Niang neen dalaa xam te xamoo ko. waaw loolu du problème loolu waxu mbër la. Fadam. waxu mbër la waxu mbër la. Fadam li nga wax du xam-xam. loolu waxu mbër la. barki démb toog na mu ne man ndekete Boy Niang 2018 ba léegi benn victoire 2018. nee na daa xam Boy Niang te xamoo ko. kii moo ko wax Fadam est-ce que. mais Boy Niang ñu ngi koy baaxel Boy Niang 2019 tey benn victoire la am. moo ma ko wax nga ne. 2019 tey Boy Niang benn victoire. mais ay dara la daan bay. yéen ñëpp lamb Sénégal la dama la kii di bëri combat royal te daan Omar Kane Reug Reug Boy Niang ko daan. Boy Niang 2019 mais Fadam est-ce que du état boobu ngay wax sax état boobu est-ce que du nekkul moo. dama ne Sa Thiès dugal médical li naqari Reug Reug Sa Thiès moo ko daan te moo daan Sa Thiès. 6 ans benn Fadam victoire. yow tamit doo déglu. est-ce que du état sa gars yi doonul déglu. léegi damaa bëgg état boobu Zal loolu laay laaj. et ak Zal. Reug Reug Boy Niang actuellement nii bu ñu bëri woon fii 3 mois naka ngay jàngee boobu combat. d'abord Bécaye damay wax ne combat bu neex lay nekk. man su may joxe sa kii rek dama naan 50-50 la. ci ñoom ñaar ci ñoom ñaar. yaakaaroon ne actuellement Boy Zal 50-50 amul ci benn sport. ñaari ganaar sax mu jël ci non man. bu victoire amee la ñuy départagé wu ñoom ñaar. dama ne 50-50 am na mais man doo mën 50-50. non grand Zal tey grand Zal champion la ndaanaan na def na lu ne ci làmb nangu nañ ko waaye 50-50 bi jël nañ ko nii teg ko fii ci poche garam bu àddina. waaw am na. Zal mënoo grand Zal mënoo gis Boy Niang fii mu pare lool. jekk lool professeur toog di ñàkk. waaw non dama naan combat bi non man pare wu ma combat bi am Zal yëngale posé question. nga ne. pare wu. non man ah man non Reug Reug moom balaa posé question. moom Boy Niang la gis. mais Boy Niang la gis état Zal vas-y. waroon nañoo sumeeku nag ba taxaw. ñem nga di nga gis ko di nga gis beneen Reug Reug. Reug Reug ndax yow ni nga daan def bëri ñem ko def Boy Niang bu ñu taxawoon sumeeku. ndax ni nga fii bu ñu sumeekoo laa la. waaw taxaw ku nekk tourné dox ñëw dox ñëw. waaw di nga xam kan moo pare. Reug Reug yow ndax ni nga daan def yeneen bëri yii ñem ko def est-ce que bu xeex ak Boy Niang du ko wàccee. nga ne saa est-ce que bu xeex ak Boy Niang du ko boo wàccee. may wax da nga may wax. Reug Reug ndax li nga def yenn mbëri fii dox seen garde wane ne tey jii yaay mbër loolu ndax ñem ko def Jom nga leen. bu paa jam leen. si combat yi nga jot a waaw waaw léegi doo leen ma bàyyi ma àggali Bécaye daf ma laaj. Bécaye daf ma laaj. combat yi nga jot a bëree yëpp ban combat nga ci jël référence. amul amul combat ak amul Boy Niang. amul combat yi nga jot a bëree. yi ma bëree ban nga ci méngale ak sa diggante ak Boy Niang. balaa si méngale ak Boy Niang. amul si am na nga ne amul. la ko xam ne am na. may leen ko wax ko. sama combat ak Elton sama combat Gris 2. Gris 2 bi ma koy jël. oui ma Gris 2 bi ma koy jël kenn daanu ko. convaincre ma de non si. Boy Niang ci kaw Boy Niang yow Boy Niang ci rapidité ba day dax tàmm. te da lay xool nii ci bët bu xoolal nga ne Boy Niang. Fadam yow tamit Fadam non arrête. Fadam il faut ñuy déglu de boo bëggee. Fadam yow it bàyyi noonu waay. acca nga ne il faut nga ne Boy émission Niang wala non ana père émission bi bu mu bëggee mu neex question boobu tontu man am na yoo xam ne duñu nangu Reug Reug fii mu fi jàllee non en kay fii kër bu yow da ngaa déglu noonu non da ngaa yor sa question non boo xam du ma lay tontoo non mais Boy yaay Niang nangu boo référence nangu sama fu waaw garaawul comprendre nga waaw Fadam déglu ko waa léegi benn bi mooy maanaam Boy Niang man Boy Niang champion la nangul naa ko ak champion mais Boy Niang de wuy ma lambu day naxaate Boy Niang naxatekat la waaw mais man kenn du ma nax waaw yàlla nañu man yàlla damaa pare si lépp contrat wuy ma man dama pare si lépp si lépp Boy Niang lu mu kubb ma baatare
ci wàllu bëre. si lépp. wàllu xeex. xeex lépp lu mu kubb ma baatare. ak ni muy cadré mbër. lépp. songom Boy Niang. yàlla ñu yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. man lu ma bëgg a def. waaw lu ma bëgg a def. waaw. yow di nga toog sa plateau. waaw ne kii jinne la. yow di nga ko waxaat. ci diggante sa diggante sama diggante ak Boy Niang. Zal yegg bon léegi Fadam mayal Zal mu yeggale. xam nga Bécaye. waaw Boy Niang toog na fii gis naa ko. booy baa ngi nii toog ma jàkkaarloog moom. waaw. mais ñoom ñaar ñëpp a nekk ci forme. gis naa Boy Niang mu sol. blouson. non kilote bu toll fii. bu verte. ak kii gis naa ko. booy baa ngi toog sama kanam gis naa ko. ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme. ça ne veut pas dire que nit ki day ëpp nit ki yaram rek. moo ko doole wala moo ko force. moom ci boppam lay xool. Zal yow sa bopp ngay natt. waaw. waa kay. te rëg-rëg boo xoolee actuellement nii. macha allah laf cat. formam lépp a baax. gisoo dara lu débordé ci ay musculam. Boy Niang aussi la même chose donc ñoom ñaar ñu ngi liggéey te combat bu duré 3 mois ci kanam. ak balaa 3 mois yi ak si ni nga leen di gisee ak li ñuy bu ñu sumekoo di bëree mën na ñàkk bokk. du benn mais comme mbër bu pare. ak mbër bu ñuy waajal. benn la Zal. non mënul nekk benn. exemple yu bari na mbër boo xam ne bu amee combat mi ngi entraîné bu amut combat mi ngi entraîné. bokkul ak ki nga xam ne day xaar ba am combat soo ko entraîné. doo ko entraîné. ki entraîné avant muy am combat bu combat bi ñëwee day yokk rek. mais kay dafa waaw moom pare na. Babacar. waaw man lu ma ciy wax mooy damay compléter Zal rek parce que su fekkee ne état de forme la ñoom ñaar ñëpp dañu nekk ci benn logique professionnelle. donc ku si nekk état de forme am nga ko. mais bëre dafa am particularité. muy les contacts. waaw. muy les contacts. est-ce que tey Reug Reug mën nañu wax ni moom mu ngi ci ay contacts. waaw ok waaw. kii damay ñëwaat si benn question si yow. gëj na ko def tuuti. ma laaj la benn affaire. waaw Serigne Ngane ak Boy Niang kan moo gën a gaaw. kuy Serigne Ngane. kuy xeex UFC. Serigne Ngane mooy français bi waaw gaaw na trop. mooy ki nga dóor fii léegi muy bëgg a def. non non Serigne Ngane te nekk UFC. te xeexoon champion bi te lu xiwaay. waaw. boo dina ma rey rek. mën na wax Sénégal kenn gënu ko fee gaaw kooku dama koy cadré ñooy entraîné saa bi may wax ak yow comprendre dama koy cadré di ko laal di bëreeg moom di ko touché te kooku boo ko cadré wul normal doo ko laal. xam nga lu ma bëgg man. est-ce que Serigne Ngane am na ngem moom laa lay est-ce que Serigne Ngane am na ngem man soxla may man bëri bi may bëri nii kii laaj na ma question dama koy tontu. waaw man bëri bi may bëri instant bi nii si tapis. doo jàpp ngeen. billaahi mais wax sama mbokkalu doom moom la mën na sama mbokkalu doom billaahi wallaahi taala dañuy bëri 1 heure de temps wallaahi laajim doonul plateau bi moo tax ma koy wax quoi. waaw non non. benn man damay yeewu 5 heures du matin daw yi maanaam 5 kilomètres te amul daw ay cukki-cukki dañuy ànd ak suñuy coach ànd ak suñuy docteur suñu docteur bi maanaam day entraîner comme ñun comprendre nga ànd ak ñun ñu yor ay matériel suñuy kër di ko teg fii di daw muy xool ñun lan lañ mën a joxe ak lañ mënta joxewul ñu pare 11 heures ñu delluwaat salle c'est un professionnel. mais ma ñëw 11 heures ñu delluwaat salle mu delloo salle 12h30 ñu pare bu ñu paree 12h30 6 heures ñu delluwaat salle jour bu ne doo bokk ak li ngay liggéey boo ñëwee leneen ngay liggéey boo ñaatee leneen ngay ñëw suba boo ñaatee leneen ngay liggéey boo ñaa jamono bii nii combat bi nii bu ko tëggoon si 1 mois nii ma bëri loo ko ba mu xoox man tiital naa boo ñaa mais kon yow war nga pare 1 mois. bu déglu ma boo ñaa sama mbokk mu géwél la. waaw déglu non maa ngi bëgg a tiit tiitalu ma boo ñaa man. mais man am naa droit ni damaa tiit. buur man tiitalu ma boo ñaa. ma kan mekk say sama la billaahi mu fi créé man tiit naa man. buur man tiitalu ma boo ñaa. Serigne Saliou moo tax may wax waa déglu waaw. billaahi wallaahi taala buñ bëri woon tey boo ñaa xoolal ma bëriloo ko ba muy ŋàng mais ndax gis nga ci boo ñaa qualité bu la jaaxal. si lépp si physique si lépp mais dàq ko bëree. waaye donc waaye père yow mën ngaa yow ndax kii gis nga ci qualité boo xam ne nii. yaa dàq bëree boo ñaa. bul wax loolu waaye loolu du ma si tontu na mais ndax boo ñaa gis nga ci moom qualité bu la jaaxal yow. non loo xam ne ji boo ko doon préparé di nga ne lii dinaa ko xaw a moytu ci boo ñaa. non gisuma si boo ñaa dara loo xam ne war naa xam Reug Reug boo ñang dégg laa. booy ñaa mais wax na ko. booy wax na ko sànq xanaa nga mënoo percevoir. waaw la vitesse d'attaque.
da Boy Niang Babacar mu koy wax kii nañu wax li am. Boy Niang ñi mës a cadré ci lamb ñëpp dirigé na leen te li mu bëgg a def ci kanam. mais man du ma dirigé du ma cadré du ma dirigé. non Boy Niang dina dirigé. non Boy Niang lay dirigé. yow wax naa la ko sànq nee naa la combat boobu ma neexee mu nii bu ma neexee mu gaaw bu ma neexee ñu bëri lu long. bu la neexee daan bu ma neexee moom la lay expliqué. bu ma neexee daan ka mu gaaw bu ma neexee bëreeg moom ba mu ŋàng bu ma neexee xeex ak moom ba mu yaakaar ne moom moo maanaam ay fital lay gis. non xamul Boy Niang ASBK. ay baax ma waay fils de Gaulle bi yeewoo Pikine. mi arène nationale lool. capaculi national. nga xam ne bu ñëwee ñëpp xam ne ñëw na gànn bàkk ko. mu yëngatu. man tiit naa man daal li may ñaan. tiit naa de. man li may ñaan. waaw bu mu def comme li mu bëreeg Tapha Tine bu ma nekk xaamu taxaw na leen. déet ñi bu ñaan si défaite la jógee si victoire laa jógee bu mu keer loolu ay xale lañ ma ak moom comme que nee na ku mu dajeel bu jeexee mu wooye. bu jeexee waaw waaw. dama lay wax Boy Niang yow combat bi nag yàlla suñu borom nañ def mu taxaw ak. joxoon nga ko nga ne ko joxoon nga ko. caméra baa nga nële waxal xoolal caméra waaw nga ne. comprendre nga. waxal ak Boy Niang directement nee na moom ku mu jëflanteel. boo paree kapoo nga koy woo. waaw. yaakaar naa maa ngi moom bu ñu bëree ba pare fu ñu daje day sëgg ak comme ay moromam la ñuy illa ay moromam bu ma bëree ak ñoom ba pare fu ma daje ak ñoom si milieu dañuy sëgg. est-ce que xeeboo Boy Niang. non xeebu ma ko champion la. mais dañoo bokk qualité yi bokk. ok sa contact sa avance ba nga lekk ci Albourakh. mu ngi fi waaw. yaakaar la. Ama Baldé la woon. Baldé la woon mais man dañ ma jox keneen. man ma si problème. am bëgg nga keneen. keneen moom laa lay wax. xanaa kon Franc lay doon ki fi nekk kenn la ki fi nekk kenn la. ki fi nekk kenn la. non kenn